làmb moom daa am lu mu baaxoo mooy mbëri nañu bàyyi bu njëkk la amoon nañ ko ba nañ ci delluwaat boog dem di contact bi gisoo semaine bi maximum soo ci contacté 3 fois donc koo mën a am mën nga koo jaaxal ci bëri. non duñ contact gars yi contact waaw mais gars yi mbëri léegi fii ba amuñu combat duñu contact si ñuy dem géej dem saal loolu kese doyul. comprends nga moo tax man mbëru léegi comme ku ci assuré 13 victoires yi da dégg ma jaaxal de. non loolu jaaxal de. looloo tax nag Modou Lo neex ma Modou Lo da ngay gis salle bi muy entraîné bi muy defee musculation bu defee li da ngay gis muy jàppante gars yi di foofu. man moom soo xoolee léegi mbëru léegi nii la moo tax ma xam ne moom ñooñu ñëpp sawaruma ci daal moo tax laa mu doon business léegi. parce que kenn amul kenn kuy contact chaque jour amul. amul combat bi des 1 mois doo nangoo contact te laa mu nag contact a tax ñuy wax.